jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production tey ñoo ngi fii écurie Falaye Baldé jël si Babacar Baldé muy waajal combat ak Sabala 2 muy dimanche bi ñu dëgmal ak Petit Production grand combat bi si tabu Ngor ak xale bi nga xam ne mooy Naaru Sogas waaye Fourrière bu Grand Yoff mbooloo ak Caatu Jolof dinañ fa bëree Babacar Baldé ak Sabala Sey Jàmbaar ak Ngoma yaakaar naa ne 10 grand combat la Babacar mu nuyu la bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. waaw mu ñu la fay ginnaaw sant yàlla junni si yonent bi sant Sëriñ Tuubaa wér sant suñu ñaari waajur sant suñu sëriñ si atam Mbàkke Fall sant waa Pikine yëpp sant képp kuy bëgg Babacar Baldé rek ñu lay sant di la gërëm ñu nuyu waa Kolda suñu waa dëkk di nuyu waa Ziguinchor xam ne fa laa yoroo añaak grand añaak petit suñu doon ba nga Fanda ñaagis ñëpp ñu leen nuyu di leen fay di nuyu ñëpp di nuyu sama dëkk maam yëpp di leen nuyu fay ñëpp waaw. ok foo toll waaw di nuyu waa Pikine bu baax a baax. ok foo toll ci wàccaay bi suur si yaakaar naa ne li mu moyen bareetul ñoo ngi tey mardi dimanche nga war a bëree sa diggante ak Sabala. waaw instant moom sant nañu yàlla ba parce que instant yi alhamdulilah pare nañ ñu ngi sant yàlla wér instant yi alhamdulilah lépp jàmm di wàcc dimanche incha allah dara jëlee Moustapha di ñaan yàlla may ñu ndam sedd guy ci ko Sabala. ñaata séance ngay def instant yi nii. non instant yi moom instant yi wàññi naa bu baax instant yi benn séance laay def mais foo rek sangu dem tëddiwaat waaw. ok Babacar dañu gis ne Babacar dafa xaw wàññeeku par rapport ak bu njëkk lan moo xew si diggante bi entraînement yi daa métti contact yi daa métti wala lan. non mooy sama booy jour rek. jour yi lay daaj sama jour yi waa mafia saasu bi. waaw mafia saasu bi. di jël nuyoo bi di ko teg si suñu capitaine Baysal waaw moo géré mafia bi waaw. ok am na solo ki ngay bëreel xam nga ko. non Sabala xam naa xam lamb ni waaye xaw ma ko wax dëgg fa la. seetaan nga dernier combat moog Mbaye Semp. moom Mbaye Semp waaw seetaan naa combat daa mel Iba Mar doon de seetaan naa ko waaw seetaan naa ko waaw. avant boobu tamit Thié la bëree loon arène nationale. waaw gisaata moo Thié bëri na combat bu ne mu daan ko jël bëre seetaan naa ko waaw. waaw kon xam nga ko xamul lamb. xam naa xamul lamb ne waaw. ok moom nag nee na moom da ngaa yaru moo tax bëggut a xeex yow day ñëw ba tey yow. non xamuñu tey dañuy làmb xam làmb bëri comme sama papa lu ñu wax rek nee na yenn saa yi bëri dañuy ñëw si làmb fàttali dañuy bëri dóor lañu wax làmb moom bëri dóor rek jour làmb ji xam nga tey mën ngaa calculer lépp dem ba jour làmb ji leneen nekk fa inshallah dañuy faussé lu ñu làmb jox la loolu la ñuy bëri bu dee dañuy xeex bu dee dañuy bëri ragaluñu si benn. ok dama ne ko Babacar dafa bëri ak CFA mu jeexe arrêt de médical arrêt médecin mu ne moom dafa bëgg woon Sénégalais yi ne daa mën a bëri. waaw loolu moom xam nga làmb moom la du nuyu au passage CFA naa ko waa grand champion di la siyaar wér waaw làmb rek xam nga làmb boobu noonu visa noonu la mën a demee rek waaye xam naa ne moom làmb ji dina neex de wax dëgg fa yàlla barke Serigne Touba dimanche incha allah làmb ji dina neex trop ñaan yàlla may ñu ndam sedd guy te gaaw bu bëree dañ bëri bu xeex dinañ xeex incha allah. ok nee naa ko Babacar tamit bëri na ak bu di daan ko vite fait de mu ne moom ba tey ci bëri bi daal lay insister. bu bëri dañ bëri de wallaahi bu bëri dañ bëri waaw yàlla baax na bëri feeñagul nag waaye dañ bëri bu neexee suñu borom. mais moom xeexkat la dem mbër la boo xam ne bu arbitre sifflé rek mi ngi sa kaw de. kon day gën a neex rek kon loolu day gën a neex am loolu. day jeex moom wax sëñ Tuubaa moom bu ñëwee moom dañuy daje moom wax dëgg barke borom Tuubaa dañuy daje waaw. Sabala boo ñëwee dañuy daje de moom du ma la xaar sax man moom du ma xaar ka day fi ma dox dem. yaa ngi si kaw waaw incha allah. lan moo la may arbitre sifflé rek nga daw ci kaw adversaire diri sa mbër yombul de. waaw parce que ñu liggéey moo métti rek. xam tey dañuy liggéey lu métti loo xam ne duñ ko wane duñ ko def dañuy liggéey usalew di liggéey rek xam ñu xam liggéey bu la gars yi gisee ne dañuy yaakaar ni waa leen mais ñu xam ne ñu liggéey man saa bu ñu làmb rek dañuy jéem a def li ñuy def vite fait bien fait pour am ndam dem parce que xam nañ lu ñuy liggéey. ok dama ne ko écrit Doudou Bakar Sarr ak école de lutte Falaye Baldé yàgg nañoo daje mu ne andi woon na doom ndeyam Sago Baldé daan ko mu andi Siteu bu Saloum mu daan Boy Jules nee na day ñëw leeral ko. non loolu ko maa koy leeral incha allah 2-1 lay doon yàlla may dem ci kaw mu nekk 2-1 incha allah waaw. ñaari écrit yàgg nañoo daje de. incha allah non Sabala bu dimanche ni ñaan yàlla may dem sa kaw rek incha allah non waaw. njool mu ñuul la de. waaw loolu dara ñu ragal loolu barke Serigne Touba waaw. ok lan moo la may sénégalais yi ñu bëri ñu dëkkul Pikine sax dañuy béggee Babacar Baldé lan moo la may loolu. xam na mu ne kooku moom mel na ni mooy loolu quoi. waaw noonu la ma xam ne àdduna moom li ñuy wax chaque jour rek tey waa loolu yëpp di sant waa mooy fa ma yoroo muy waa Añak Grand Ziguinchor lépp rek ñoom la rek war Serigne Touba tey ñun Serigne Touba ba suñu Serigne maam Cheikh Fall la ñuy roy képp ku roy maam Cheikh Fall rek da nga war a doxee yar ak teggin ak fulla ak fayda moo tax xam naa gars yi bëgguñu rek parce que xam naa yar bi ñu leen wan la rek te loola nekk si ñun di ñaan yàlla bu mu sa changé yàlla bu si sa ñëw la xaalis ñëw sa bu mu changé surtout loolu di ñaan yàlla bu ñu mës a changé ni ñu mel nii yàlla nga ko mel ba keroog ñuy dee parce que ñun maam Cheikh Fall ma suñu royukaay waaw. yow daal kon ni nga mel neex na la.
waaw trop barke Serigne Touba bilaay walaay waaw. ok mais est-ce que ni nga mel tamit des fois du la yàqal si làmb yenn affaires yi par rapport ngay dajeeg mbër yi dañuy rus a waxante ak yow. waaw am na xam nga loolu moom ci suñu borom la rek mënu ma xaay dindi am naa ñoom ñooy gis loolu rek tamit man tamit ku ma gis ne même làmb tamit li ma la war a wax rek laa lay wax du ma la dépassé ma def dara xam naa suñu borom moo ma jagleel loolu rek waaw di ko sant bu baax. ok ñu ñëw ci daj dëpp gi nag muy dimanche xeex bi wala bëre bi dina yàgg wala du yàgg parce que ki ngay bëreel tamit moom làmbam musul mi-temps arbitre day siffler rek mu jeexal ko muy Sabala. non incha allah dimanche moom di ñaan yàlla may ndam seddu rek mais dimanche lamb ji dina neex incha allah waaw. booba de yaa ngi insisté ci làmb ji dina neex de. comme que Sabala ne lay ñëw tamit damay ñëw dañuy daje lamb ji dina ma lamb ji neex lay doon incha allah bu neexee suñu borom di ñaan yàlla bu dara tëwul dara jëndabal Moustapha may ñu ndam seddu incha allah dimanche waaw. nee na balaa gën a kontaan famille Balde bi yëpp andi la ñoom Sako ñoom Poko ama sax bu ko neexee mën naa ñëw sa papa yëpp moom mu ànd ak waa NGB ñoom Boy Dakar ñoom Yankaw. waaw du nuyu au passage sama turandoo Boy Dakar waaw di bilaay ku yaru moom tamit bu ma doon cër la may jox ma jox ko cër barke Serigne waaw foofu yëpp tamit waaw loolu lamb ji neex rek lamb ji neex rek ñoom Boy Dakar ñu koy ëmb ñoo ñëpp koy ëmb mu ñëw man tamit waa Pikine ëmb ñu dem ñu daje man ak moom ñaan bëre bu neex yàlla may man dem si kawam incha allah. combat bi xam nga fi mu lay yóbbu parce que da nga tegle 2 victoires gars yi commencé di ñëwaat bu baax a baax combat bi fan la lay yóbbu après lu mën di xew. mënu ko Modou instant yi moo tax may nëbbu si rek liggéey rek parce que dama xam ni instant yi fu ma lamb fu instant yi lamb ji li mu mën a may dafa doy waar trop parce que damaa muñ moo tax am mental bu dëgër moo tax mooy eggaat fii si lamb moo tax damay bëgg a confirmer waat parce que instant lamb ji may bëri samay final lay doon instant yi lamb ji may bëri ba ci kaw ba waa des lamb ji ma war a bëri final lay bëri sama bakkan laa si teg barki borom Touba bilaay war na sabale dem combat bi dina neex de barki Serigne Touba bakkan laa si teg de bilaay walaay taala wër na borom Touba bilaay mu doon déglu ma lamb ji may bëri waa des su ma koy jël laa wax bakkan laay teg waaw parce que am na xam ne jot na fay jàll di ñaan yàlla parce que suñu borom moo ne nit ku ko gëm moom waaw nit boo ko gëmee rek waaw nit ku ko gëm rek dina la kii ku ko woo si gëm rek dina la yóbbu si toolu kii toolu nu mu tudd sax waaye ku ko woo ci toolu muñ mu yóbbu la ci toolu gëm waaw noonu la demee nag léegi ñu ngi muñ te suñu borom sant yàlla di ñaan yàlla na fi loolu yëpp awee ne li si des yëpp doon ay victoire incha allah. ok li nga passé dafa metti ba tax nga ñam ñaari victoire yoo tegle mënoo too ca kiiyaat. waaw moo tax instant yii nii rek ñu ngi jàpp rek baax na yàlla baax na ba dimanche ak jàmm instant yii dañu war a confirmer rek instant amatul leen lu ñuy wax parce que war nañu ñuy gis dañuy confirmer waat rek incha allah bu neexee suñu borom dimanche incha allah. ayca Babacar tey ñan ngay woo si combat bi. waaw di woo waa Pikine yëpp di woo ñëpp di woo ci képp ku xarit Babacar Balde rek an bi jàmm Babacar Balde rek di woo ñëpp parce que Babacar moom fu nekk gars yi dañ may bëggee di woo ñëpp képp kuy soppee Babacar ñu lay woo di nuyuwaale suñu papa Fallou di siyaar gars yi toog fii yëpp ñoom Cheikh ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu suñu coach Mbissane ak Yves ak kii waaye Lys di siyaar ñëpp di màggal ñëpp di woo waa Pikine yëpp di woo ñëpp ñoo jàpp si surtout waa diaspora bi gars yi yëpp sama gars yi nañ si ñoo jàpp ama tamit man li ma problème ma nisi laa barki Serigne Touba moo tax du ma bëgg a woo kii may bool def ko général woo ñëpp ñoo jàpp si incha allah dimanche bu neexee suñu borom. autorité Pikine tamit fu ñu toll dimanche jot na de. waaw autorité Pikine ñi ñëw ñoom dañuy ñëw moom waaw kon wax dëgg fa yàlla moom gars yi moom wax dëgg fa yàlla moom ñu may jàppale ñëpp di leen ñëw bu neexee suñu borom incha allah ñu duy stade bu mu fees yàlla may ndam monsieur Legoy ñu ñibbi si waat feete ko fi incha allah. waaw ani Pathé fi la nekkoon suba si laa ko gis mbër mi daa mel ne entraîné tul non taay daa mel ni mi ngi cokki maaro de ak gisoo vidéo yu nekkal maaro ni man gisaguma dara donc kon war nga wax moom de taay gis naa ko maaro moom waaw xaar retour moom gars yi moom la ñuy xaar moom cooli gars yi moom la ñuy xaar incha allah kontaan naa si yow ñu la gën a kontaan moo daan la ñaan jàmm ju bëri yow ba nga dem ba am sa télé bopp incha allah parce que borom baax nga nuyu sa caméraman nuyu ñëpp incha allah jaajëf mbokk yi mi ngi noonu Babacar Balde lan dalaloon tey muy waaj digganteem ak Sabala 2 dimanche incha allah ak Petit Production di leen jox di daje ba beneen incha allah jërëjëf